mu ni kon gawar googu wala soldaar soosu nga xamante ni bii ñoom ñoo bàyyi ko waalo ngir ñëw jàppale si leen ci congum Mbàkke Bari mi bàyyi na leen ak buur njàmbur. mu ni nag ci juróomi fan ci suba sa juróomi fan ci weeru ut ci ngoon nga te ñu ma xamal ni ma jàpp nañu paate góorug yàlla pël googu ci laa jox ndigal Fara Biram Lo di ma Abduloo ngir mu indil ma góor yàlla googu prisonnier boobu. dama ko bëggoon a tëj Médina Nguène bàyyi ko fa ngir li des ci opération bi ñuy def te mooy congum Mbàkke Bari bi mu bañ noo gàllankoor. mu ni ci juróom benn fan yi ut yi nag ci la ca ngoon ci la dem ci Fara Biram jox ko ndigal ngir yebal ko mu dem Mbàkke Bari kër Ahmadou Bamba ngir mu fàttali ko wala mu confirmer ko sunu ndigal yi te mooy xamal ko pour mu génn. ndax fekk na booba nga dégg ni sëñ bi pour gagner du temps yónni na ñaari taalibeem Ibra Fati akub taalibeem Ndar muy Demba Kebe ñoom ñooñu doon naa leen toppalu waxoon naa ko ca Mbor male waaye nee na dañoo jaar ci kër ab taalibe bu ñu ci dëkk bu ñuy wax Pete am na ñu wax ni sëñ Ibrahima Mbay magi maam Cheikh Mbaya fa la ñu jàll doon jaar doon dallu nee na moo tax sama gawar ya jotuñu leen. kooku mu yebaloon Mbàkke Bari nag di ma Abduloo la mu jëlee Mbàkke Bari mu ta wax ko kilifa gii ko yebaloon di Leclerc dafa safaanoo ak dëgg lool ndax moom moo wax ni le 6 di dégg na ni sëñ bi yónni na borom Daaru Muxti Ndar kon borom Daaru Muxti mu nga jëm Ndar ànd ak Demba Kebe le 6 boobu ci nee na ci la yebal jox ndigal ma Abduloo ngir mu dem Mbàkke Bari ngir xamal sëñ bi ni ko fàttali ko sunuy ndigal te mooy na génn kon borom Daaru Muxti mu nga jëm Ndar ma Abduloo Leclerc mu ngi ko yónni mu dem Mbàkke Bari mu ne nag ma Abduloo lu mu ko wax mooy bi ma yegsee Mbàkke Bari le marabout promet à Fara Biram Lo de partir avec lui nee na bi mu ñëwee ma Abduloo nee na bi mu ñëwee sëñ bi da ko ni kon bu subaa maag yow danoon ànd dem nee na ca suba sa ba ñu xëyee nee na sëñ bi di wutu lay maa ngi jéggulu ci waxin wi moom mooy nettali ñu ko dama amut fas wu ma war le résident muy Fara Biram Lo nee na mu indil ko ñaari fas waaye nee na bi muy indee ñaari fas yi ndax sëñ bi nee na amul fas wu mu war maanaam kenn nit noo koy joxe ñaari fas mel na ni xumbal sab nettali la waaye ku yittewoo aw fas kay nit ki wenn fas la mën a war mu waaye mënut a war ñaari fas kon nee na bi ko sëñ bi ne aw moo fas dama xëy indil ko nee na ñaari fas
waaye nee na bi ma indee fos yi waqandan fa lu yàgg nee na sëñ bi ni ko daal sama yaram daa neexut pour mën a ànd ak yow. kon sama rakk jii di Ibra Faty mooy ànd ak yow wuy jël ma ci sama place man ma waroon dem Ibra Faty mooy ànd ak yow. te waxoon naa leen ni Leclerc nee na borom Daaru Muxti nga jëm Ndar ma Abdouloo ngi jëm si Mbakke Bari kon ma Abdouloo waxuma fos yi waaye borom Daaru Muxti ma jëm Ndar nan la ko sëriñ bi di mën a wax ni ko dama lay boole ak Ibra Faty mu ànd ak yow. kon ma Abdouloo moom mën nañ koy wooye Musaylamatul Kazzab maanaam li muy wax ci lu nekkul dafa bari lool maanaam day tappalekat bu mën a tappale mën a wax lu nekkul. nee na bi loolu amee nag fekkoon na mu jox ndigal Fara Biram Lo ni ko juróom-ñetti fan nga wit maanaam nag ma fekk buudi loolu la boodee mu ne nag juróom-ñeenti fan ci weeru août nga xam ni mooy ajjuma ja ci suba maag samay gar nun ñëpp noo ngi jeewal. nee na buur njàmbur ak i soldaaram ñoom it ña nga campé nekk ca dëkk boobu yi ñu jàppe woon góor yàlla ak pël gi muy ngaanaado. nee na kañ doon wax Mariane moom ak gawar gi jóge woon waalo ña nga campé ñoom it ña nga nekk ca frontière Jolof yaatal ko ci war a toll ci 20 kilomètres